ربي بما يسوى سانا قد فجاء أمين بجاي أفضل من لله قد لجاء ربي بما يسوى سانا قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء أمضي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بكلا أدعو إلى لشي عمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخن بريا رحمن أبلي جميع خلق رحمة من يغني عن السر من قرآن وخراب هجومة المصطفى عن كل مفسدة وترمي الخلق يا من جدهم برا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورع يا دي ان رضا موت ما قدنا القلب من درر بجاي افضل من لله قد لجا سبحان ربك ربي ستمشور وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مام موسى كان نجول مكة ماي نكي بركب غايا فك بدر بركب غما غدو فن اجانا يا الله نجول مكة ماي نكي بركب غايا فك بدر بركب غما غدو فن اجانا يا الله no gaay koy jang ak ñuy déglu yàlla nañu am jaglay borom turi ak seen boot ya Allah alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadin ma ahlil badri yàlla nanu sant yàlla te ñaan bur yàlla may nu ngërëm bi jaayi wa bi wa sayxi yàlla te may basiran wa mustafa wa faliluna bisran wa safan wa fadlan ñan wa yàlla amina amina noog Serigne Bassirou moom ngir mooma santoon moo day Mawlid Baay Yàlla amina amina noog Serigne Bassirou moom ngir mooma santoon ma way Mawlid Baay Yàlla Baay Moussa Kane amina amina noog Serigne Bassirou moom ngir mooma santoon ma way Mawlid Baay Yàlla barkeb Serigne Saliou magam yu baax ya fi woon bi jaayi Cheikh Murtada ak soxna Maymouna Yàlla barke borom Touba. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme